mbokk yi ñu ngi leen di nuyu am mbégte jàkkaarloo ak yéen ci Authentique Pro Batista numéro 2 moom la ñu seet si démb mu jógee ci combat bu am solo digganteem ak Boy Sadio dañuy ñëw waxtaanee bëre bi ak fi nga xamante ni fi la jëm ci kanamam dama koy nuyu bàyyi ko mu nuyoo ñu dugg ci waxtaan bi mbër maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay waaw di la ziar waa àdduna waaw di masawu gaa yëpp waaw supporter Batista yi waaw ku ne xam nga ne làmb dafa metti waaw ñun mbër bi affaire bi dina metti si ñun mais ñoom aussi xam nga yéen doo yuuxu dafa metti waaw di jubilé di sottante ndox xam nga waa Kaolack gi ñaari bis lañ jëlee Kaolack ñëw ba fii waaw di jégalu suma waa koñ yëpp waaw si dérangement bi waaw yoonu stade bi xam nga gars yi moom waaw mooy loolu làmb moom gars yi saltal yëngal mais maa ngi tuub di jégalu ñëpp waaw di leen wax ni làmb la rek waaw amaana sax mën na fee géej ndax bu ñu bëree balaa ñoo bëriwaat yàlla xam ndax ñun gars yi duñu jël normal mais yàlla baax na instant am nañ jotu rafet ni dinañ amaat combat du yàgg waaw. dañuy ñëw ci biir bëre bi yéen ñaar arbitre dafa soufflé xaarante bi yàgg lool kenn ku nekk di déglu sa morom loolu lan la woon. waaw mooy sama ndigalu course rek waaw li ma doon wax rek waaw ñun moom du ma ànd ak sama course liggéey ak moom waaw ñu liggéey ay weer ndax benn combat waaw ndax man ba ma simeekoo di yëngal noonu rek dafa ma woo damay saa yi da ngaa nar a teg der xam naa la doo bàyyi mais bul def loolu waa ji moo la sut boo taxee si kii nga may distance bu départ nga xëy gis esa comprendre mais su ma bàyyi woon barki salaatul faatiha damay comme ni ma mujjee bëre noonu laa bëggoon bëre ak moom sama papa avant ñoo dem làmb ji nee naa ko boo bi sifle lu ma ko may dara fu mu taxaw naa ko fekk bëre ak moom wallahi asim mais moo bu ma duggee si géew dafa maa waat ne ma yaa may dégg ma ne ko waaw mu ne ma yaa may dégg ma ne ko waaw mu ne ma bul samp bul taxaw ak moom corps à corps moo la gën a gudd ay loxo waaw bi ma nee moo la gën a gudd ay loxo man tam ma dégg lu ma wax waaw parce que ñun mënuñu quoi xam nga ñaa xam mën moo tax ñu dem bokk si équipe fekkoon dañoo mën waaw dañuy nekk individuel bi ngeen di bëree am na diggante boo xamante ni sëkkatal na la di dóor sa loxo yi di la kii am na fu mu la dóoree sax fàdd loolu bool yi di wax ngànc dóor la ngànc rës xam nga mais bi ngeen demee ba temps bi jeex bi ngeen ñëwaatee yéen ñaar damaa gis changement nga wàcc say tànk taxaw waaw dama la wax coach bi dafa am lu mu la wax bi ngay ñëw wala waaw muy coach bi ak ñoom Babacar Balle xam nga ñoom Lengs ñoom Poxla dem gars yi dañ maa wuy seen see jàpp baax waaw dama leen xool bi sama mi-temps moom moomu ñu ko wax séeréer sa garde nga wàcc topp ko moo xool ñoom ñëpp ñu ne ma nii topp ko ak Jules Balde waaw man tam ma dégg loolu def ko yàlla may ma ndam bi waaye yaa ngi leen di gis non dama leen bàyyi xel parce que man damaa xam ne ñoom bu ñuy bëre wala quelque sama commune bu ñuy bëre li may gis amaana mbër bi du ko gis maanaam ñoom nekk si bit lu ñuy gis waaw man du ma ko gis quoi moo tax bu ñu mënee wàccal diree ko topp ko ma def noonu yàlla suturaal ma tamit waaw te Babacar Balde nag ku baax la wallaahi sim amul benn problème Babacar ngeen jàppante yéen ñaar mu mel lu lay pousse façon jël bi nga ko daan waaw loolu moom amaare la loolu mooy amaare jël bi mooy amaare waaw dafa ma buux man xam nga damaa dis waaw mais après damaa teg sama tànk yi nànk su buuxee ma dem mu buuxaat ma ni may demee mu bëgg a buuxaat ma téye loxo bi amaare ko dama ko tuur xam nga boo koy tuur day bëgg a teg loxo bi waaw dama ko tuur ba pare daal ka may appi si loxo bi pour mu teg ko dama ko may appi moom itam may teg ma wañaaraat loxo bi mais mu mel ni jàppoo fenn fu dul ci mbagg yeeg yooyu noonu jàpp bu dëgër ba pare def jël boobu moo jaaxal ñu bëri loolu may amaare ñun Pikine lañ dëgg sa waay te ñun dañuy mbabat waaw ñun nekk ñu mbëru arène kese waaw bu ñu bëree ram pa dañ mbabat yi waaw lamb korte yeeg yooyu yëpp ñun dañuy wàcc si waaw loolu demee waaw ñun xaaruñu ay combat arène kese ko waaw Boy Sadio yéen ñaar seen diggante wax ji bari woon na seen diggante lan moo ci dox yéen ñaar waaw jàmm ak salaam parce que Boy Sadio koo xam ko si mbër ambiance ful ak fayda waaw di jaay lamb xam nga moom mbër dëgg la lu muy wax boo ko séenee doo naana mbër bi bu ñëwee saat ñëpp dañuy xam ne mbër bi ñëw na waaw man aussi mu ànd ak samay mbokk ñëpp dañuy xam ne Batista ñëw na moo tax combat bi warul woon yomb waaw ay combat gagne-pain yi nekkul loo xam ne ñun dañ ko war a perte wala dañ ko war a caaxaane combat bi lu mu laajoon dañ koy def est-ce que comprendre bu laajoon ñu taxaw fee ba fee xaar ngir ndam moom solo bëre daan ñun dañuy bëri dañuy daan waaw incha allah ñun loolu rek am solo waaw mu ñol nag lu mënul ñàkk la waaw di ko ñaanal bu amaatee combat ak kudul waa Pikine waaw yàlla na ko yàlla may ndam waaw mais waaw ginnaaw Boy Sadio foo jëm waaw man gars yi moom man Belende laa bëggoon wala wax dëgg fa yàlla Belende moo nekkoon suma xel mais instant yi dafa jël Zambala waaw di ñaanal Zambala ndam bu sedd bu gaaw si doole borom Touba instant yi Ndiaye laa gën a soxla ak Bébé Diène Ndiaye nag bu ma xamoon moom Ndiaye waaw Ndiaye laa bëgg ñoo ñu bëre ñu ngi jàkkaarloo ak yow waaw mais moom na bàyyi gars yi muy jël na bàyyi yenn adversaire yu muy jël la jël ay adversaire de taayam xam nga lamb dafa war a neex fii ñun tout le monde 18 ans kenn rawul kenn waaw ñu ñëpp mën nañ laal suñu biir est-ce que ko mën a nag waaw Ndiaye dañoo war a bëri bu baax parce que maamu ay naataangoo lañ bu suma simeekoo mu simeeku waaw lamb njarndem la waaw mais nañ bàyyi tànn bi damay wax rek Batista musul am combat ñu ne Batista bu jàppee kii dafay rey favori bi gars yi dañ koy joxe rek Ndiaye na ñëw ñu bëree loo gis ci Ndiaye waaw fulla ak fayda ak ki nga xam
jàmbaar ak mën bëreem waaw li ma wax rek man instant bëgguma dem si kaw dama bëgg bëri samay borom ba të ñu fi të laa bëgg daan nañ ma jox ñu tëyi nang ma jeexal leen doo ko yëg waaw yaa xam ma dara suma carrière bu njaaytin ñëwul na Bébé Diène ñëw Bébé Diène yéen ñaar combat la combat njëriñam la maa moom suñu combat naroon na taxaw avant sama combat bi sax waaw dafa moon ay dut ay amaat saw mosu dugg sama Bébé Diène sama kii affaire yooyu yàqu waaw mais ñun làmb lañ fi nekkal ñun bàyyi ñu fi benn mbër essayé combat waa Pikine la lañ fi bàyyi mais yéen ñaari mbër yi pare woon ngeen waaye yàgg na waaye yéen na fee bàyyi benn mbër Bébé Diène mu avancé ñëwoon léegi ma jox leen ngeen paas bàyyi ma fi kenn làmb laa fi nekkal xam nga ba pare am ñu topp sama ginnaaw xam nga waaw du yoon ñuy fooyee làmb ñun làmb lañ see war a tedd waaw xam nga perte mu ñu sonné suñu làmb ak waa Kaolack yi waaw sama yaay waaye samay mag samay papa sax laay wax su ma leen gisee nii gars yi ñu sonn sama jëmm ji moo ray sama bopp de man juum waruma waaw rawatina ma am ay raq yu góor ak benn raq bu jigéen xam nga waaw loolu lépp mi ngi sama bopp waaw caaxaan waruñu quoi. démb ñu gis waajtaay bi ñu ñëw ba ci stade bi gis Sil Balde Sokh mbëri Pikine yëpp ñëw Pakola Balde loolu lu waral loolu. waaw mooy 200% bi rek waaw mooy lu ma la wax waaw 200% Pikine bi waaw xàccandoo dóorandoo xol day sot gars yi ñëw nañ gis naa nuñ ma taxawoo waaw ku nekk di wax ku nekk di jox sa conseil. ndax démb am na ku ma laaj mu ne comme ni ñuy indee Ama Balde ak Boy Niang noonu lañ indee Batista. waaw démb Pikine dafa génn mooy li ma la wax rek Pikine dafa soxla ay xale yoo xam ne dañoo war génn waaw man maay numéro 4 bi waaw numéro 4 Pikine bi man la dafa leer xam nga waaw te Pikine dafa am ay champion am ay ndaanan waaw bëri na ay ndaanan sama classe gii nii bëri naa fi ay ndaanan waaw nekkul ni benn Batista moo fi génn wala benn Pokola xam nga ay ñoom Lengs ñi ngi fi ay Babacar Balde ñi ngi fi ay Jacob Balde xam nga Bébé Balla Mame Balla démb dafa daanu mais bu ma waxee combat yàlla na ko yàlla may ndam ñoom Tas Yaakaar ñoom Darso Ëma xam nga ñoom Ndiaye gars yëpp suma waa équipe bi yëpp ñoom rongañ daa am combat di ko ñaanal yàlla na ko yàlla may ndam ak Badde yàlla na ko yàlla may ndam Cheikh Salat yàlla na ko yàlla may ndam waaw ñun xam si chan aw ma seen fay waaw jël nuyoo bi di ko teg si loxo onu lofu mu jàllale ko waaw du nuyu suma président équipe yi Malick Ngingue waaw sama coach moo coach day sonn si man waaw du ma taay di ko wax mu day sonn si man du sonn si man kese sax ndax ku mu wéetal nga yaakaar ne kii yow la gën a bëgg te ñun ñëpp la yemale xam nga moo tax taw fee rek ñun liggéey rek nu ñuy soññee nu mu ngi yor soxnaam yor ay doomam bu ko neexoon bu ko yeewee 6 heures mu bañ mu xaar ma ngoon 6 heures dem tey lay yeew des fois sax mu may njëkk a yeew dem taxaw di ma xaar wur na yàlla ak mbër ak ay bagage am damay yeew fi def sama bagage balaa maa dem heure bi romb moom su ma demee fa laa koy fekk mu gën ñoo bëgg bis bi waaw sa nekkin ak waa Pikine ndaka la demee Pikine man fii laa juddoo fii laa yoroo xam nga man nekkuma comme dañ maa boole si Pikine dama fee am waar bu baax a baax waaw ma juddoo digg Pikine nag muy daaru boo ko jëf laa juddoo man doom boo ko jëf laa waaw doom boo ko jëf laa digg Pikine laa nekk waaw noonu la demee taxawaay bi ndax autorités yi ñëw nañ ci combat bi waaw autorités yi moom waaw gars yi moom dese na ñëw gars yi moom mbay kenn ñëwul waaw suma groupe bi ñoom Zez ñoom Galaay xam nga gars yi ñoo si jàpp waaw Père Amath moom day sonn xam nga gars yi dañuy si jàpp bu baax a baax Père Tafa Sey waa Kaolack gi ñoom Mbaye Mourou Mbaye dañuy sonn waaw dégg nga waaw mais autorités yi moom gars yi waaw bi moom gisuma si kenn sëñ Sa dafa métti sama côté de sama baba dafa daw bay bëgg a dee daal wàcc ay 20 heures mais daan ñëw fii léegi ay 23 heures ay 22 heures lu ñu ko jox mu dugal ko si làmb ji te teewul sarx yi bu ñu ma woowee lu ma ko laaj mu jox ma làmb dafa métti ñun lu ñuy financé làmb dafa bari waaye dafa trop ñun luñu ay millions la ñuy génne si làmb parce que sëñ Sall moo tax mbër mu taxee ne la ay millions laa génne bu ko weddi xaalis bëri lu ñu am yëpp la nga say def parce que sëñ Tuubaa mais lañ bëgg ñun ndam moo ñu gënal lépp xam nga ay doomu aadama topp la di yuuxu léegi nga leen mën a bégalee xaalis du dara ñun tollaguñ fi ñu amee xaalis bay génn naan dañuy yor suñu oto dañuy yor ñun tollaguñ foofu ñun ay booleñ ñun dañuy daan te day génn àndaat ak booy yi bu baax ñu may àndal démb ak tey bu ngoonee ñooy àndaat waaw man am xarit bu bees ñu may gisal nii ñu laa juddoon ndool ñu laa foo ndool ñu laa yoroon ndool ñu bëggante ngañ demba mii waaw jàll numéro 2 moom day sonn si man Kaolack du ma bàyyi xam nga bu ma nekkee fi entraîné du bàyyi bu may dugg si paa yi moo may soñu sax defoo li ma ko defaguma ko mu jug dem defar ko boppam dem ba ne ma soo bëggee yónnee sax yónni ma wóor na yàlla loolu la ma wax soo bu amee ko yónni moom sama borom mbër la soo amee ko yónni ma man ma dem kon ma leer na bis bi daa am fu mu ko toll moo tax ñii su ma toogee di leen gis stade bi ba ma ko gisee mu toog si moto bi si oto bi may dem stade wallaahi azim dama ko gis mu toog si moto bi di yuuxu sama rongo yi di génn wallaahi xam bu ko neexoon mu ne moom man mbër laa moom mbër la mu dem defi leneen mais mooy loolu waaye yàlla baax li si kanam raw li bët lan ngay tàggatoo waaw di sant ñëpp rek waaw li ma la wax sànq rek di ma saw coono ñëpp parce que lamb dafa metti waaw gars yi stade affaire day xat day metti waaw xadiloo ñëw na fi mais daa gaañu si tànk waaw di ko ma saw coono bu baax a baax di ma saw coono gars yëpp waa Kaolack yi dérangement yi sama waa koñ waa daaru waaw da leen ma saw coono si yuuxu yeeg affaire xëpp affaire làmb la waaw benn fan la waa Kafe ñoom jër ba son waaw comment bi di ñëw bëgg naa dugal seen loxo bu baax waaw Père Diop kooku moom sama papa la moom kooku moom du ma ko wax defal li waaw moom mu day jëg saa di def waaw ñoom Assane Karbala borom Italie
waaw Assane sama kilifa la sama waay la moom démb sa làmb ji rek suba gi ñu ngi déggante sànq woon ma waaw ñoom Omar Thiam si lañ bokk Omar Thiam sama maam la waaw ay ñoom Oumou Sène ñoom Boña Ama Pikine bi soq ñëpp waaw ñëpp fii tout le monde 18 ans waaw gars yi bu ñu jàppoon xam naa beneen yoon dinañ jàpp waaw noonu la demee waaw. mu ngi noonu mbokk yi Batista numéro 2 bëree 8 combats am 8 victoire dañuy ñëw ci papa ji père. ba léegi dafa neex yëpp parce que dafa dégg ndigal wax ji lu mu mer day toog day sol yéreem bay bëgg a génn takk ay dàllam sañ sa rafet man woo foo jëm mu ne ma noo sama copain moom woo fi laa jëm ma ne ko doo génn néeg bi lan ma ne ko ba nga génn fi laa toog day jékki-jékki rek si mi daal lay nelaw xam nga kooku neex naa defal parce que ëppatu ma ko doole xam nga kii mënu ma koo dóor te su ko neexee ma digal ko mu bañ parce que mais lépp da nga koy delloo ci loxo suñu borom nit boo ko yoree muy sa doom am nga ci cër mais soo ko digalee mu def nga tere ko mu bàyyi da nga koy sant suñu borom am na ñoo xam ne am nañ doom yu gën a néew doole kii chaque jour ñu ngi dem police di jëli di dem di àtte ji ay xeex di def lépp kon kii su ma bu demee noonu rek damay xam ne yàlla ma ko jox dama ciy dellu sant suñu borom mais du sama mën a téye du sama mën a correct mais yàlla moom ma ko tarbiyul quoi ndax man maam moo ko yar maam ay dañ yàlla na ko yàlla yërëm waaw moom moo ko yar lu nekk si moom moo ko def ak maam ak Cheikh Thiam ak Ndoumbé Thiam tantam ñoom ñoo ko yar ba mu màggee rek laa ko téye. sa digganteeg moom ak magu Pikine yi ak autorité yi nekk Pikine loo leen ciy wax. waaw sama digganteeg moom daanaka làmbam sama loxo la nekk loolu tax mu metti mais autorité Pikine yi nañ ñëw jàppale seen doom man maa dëkk Kaolack mais moom Kaolack la dëkk ndax man mais moom fii la juddoo fii la yaroo fii la jàngee ba bàyyi jàng daa bàyyi jàng ma jël ko delloo ko Kaolack di ko fa liggéeyloo pare ubbil ko fa place mu fay liggéey ba si yàgg mu dem def box di laaxatu di ñëw di salle bi di bëre ñu woo ma ne ma kii bëri la gën a bëgg ma bàyyi ko mu dem bëre ji. kii moom Baye Fall la sama waay la man dama koo jàpp te yàlla rek tax waaw li may def moom dama koo wóor na sëñ Fall li may wax sama xol laa ko tibbee waaw di wax yàlla na yàlla xeeb dooli daal di ñaanal ñëpp ñi ci sonn ñëpp waa Kaolack gi ñoom Fall Diaw Papa Cheikh Diop ñoom ñëpp waaw kontaan nañ gis nañ taxawaay bi rafet na trop ak kii Zilboy wax dëgg yàlla daa jël motoom luñ soxla mu dem def ko ñëwaat mooy loolu gars yi sonn nañ ci trop ak mas billaay walaay waaw sëñ Xaas ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm sonn na ci trop waaw ñu ngi sant nañ ko bu baax daal waaw di wax na gars yi gën a ñëw gën cee jàpp muy waa Pikine loo bokk bul xaar ku la ci woo nañ ñëpp ñëw waaw. mu ngi noonu mbokk yi Batista numéro 2 bëre 8 combats 8 victoire déggagul muñal dañ koy ñaanal yàlla na yéex ndax xale la boo xamante ni biir Pikine ñi ngi koy bàyyi xel mi ngi def lu am solo bu jugee mbooloo koy topp bu feccee mu neex bu bëree mu neex mi ngi noonu yéen ñi nga xamante ni woo na leen pour ngeen bëree ak moom ñëw leen ndax jot na defu ngeen fi lu ngeen deful ñi ci bëri ndax déggagul muñal dañ koy ñaanal ba tey rek yàlla yokk loolu woy leen di ñu seetaat ñu woy di bëggalante ak yéen jërë ngeen jëf.